rahmatullah waa Sénégal waa àdduna wërngal këpp ñu ngi nii tey ci biir Mak TV 66 92 suñu émission di dalal soxna mama ci biir suñu émission soxna mama dalal ak jàmm balaa loolu nag bëgg naa incha allah ngeen di abonné di partagé ndax fi ñu jëmmanti ak yéen man xam naa ne ndox amu fa soxna mama dalal ak jàmm. bismilaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaah sama si nuyu naa la ziyaar naa la yàlla lañ baa yaa ngi ci jàmm sant yàlla ñu war a waxtaanee si Mak TV 66 92 ñu bëgg nit ñi teeluñu rek ndax fii bu fi toogee lépp lu ñu wax mu jóg yàlla la mu matadee rek ñu xam ne ñun la jaam kese lañ li ci biir kër yi rek ñu bëgg a waxtaanee defal góor ñi defal jigéen ñi ñu muñalante te yàlla tax incha allah. waaye soxna mama dafa am benn phénomène bu nga xam ne dafa am ci biir kër yi am na phénomène bu nga xam ne daa jaaxal ma soxna mama kër yi jax na léegi kër yi jax na lool lu ne ngay gis ci biir lu ne ngay dégg ci biir diggante jëkkër ak jabar soxna mama lan moo waral loolu. lu waral loolu rek mooy xol yi moo tàppeetu ndax su nekkee da ngay sëy te bàyyiwuñ la nga sëy doo sëy ndax da ngay jug pour sëy ñu yàpp la pour nga sëy ndax booy sëy dañ la naan sëy du benn fan du ñaari fan dañ lay teg nga toog képp kuy kilifa dina wax boo demee na nga boo demee na nga kon sëy neexul soxna si bu neexoon duñ ñu mën a dëgg la dañ ñu xëy rek yebal ñu dem waaye tant que ñi ngi naan góor ñi dañuy gën di def waa lan moo tee bu góor ñi ne salaamaaleykum ñëw diñ leen dalal xool li leen naqari ak li leen neex ba ñu mën a jaar ak ñoom fu baree bari ni yenn saa yi góor day génn ñëw doo ko may fu mu noppal ndox sa doo ko may yaa ngi xool ni mu toogee yaa ngi xool fu mu dem yaa ngi xool fu mu jaar yaa ngi xool la muy xeeñ sama parfum ki leen waa loolu pour lan la dëgg la léegi niñ naan góor kilifa la te loolu lañ wax léegi buñ leen nee kilifa lañ ba pare topp di leen sës ba ci miir bi waa kër yi dinañ neex kenn du ko sës ba ci miir bi kër yi du neex waaye boo ne tekk daal la war yoon dëgg la du dëgg affaire yi rek mu ñëwante la sikk sañ ci jigéen ñi sikk sañ ci góor ndax góor ñi rek lépp dañ naan góor ñi ah kay góor ñi parce que xam nga tax góor ñi mu ñëwante luñ jigéen ñi soo demee ba ñëw soo ñëwee fekk sa jabar toog kafal ak moom reewal ak moom diisoo ak moom waaw soxna dogguma la foofu sax dafa am góor ñi nga xam ne dañuy nekk gaynde seen biir kër ba pare ci mbedd mi ñu nekk fa xar mu yar loolu loo ci wax waaw loolu mooy indi problème yi si kër yi parce que bu nekkee yow da nga ñëw sa kër ku waddal kudd sax nga def ko coow rek te boo génnee si biti kër ga ngay dugg boo fa duggee lu fa ne di nga ko supporté waaye yow li nga mën a supporté kër jàmm lan moo tax mën na ko supporté sa biir kër waaye nag dafa am ñaar jigéen ji ci mbedd bi ba ngay fréquenté jàmm ji mu lay may xam nga takku ko waaye ki nga ne riic sa biir kër takku ko jox ko sañu takkaraas du la ko may waaw moom laa doon sama émission bi passé nee naa sàcc dafa neex ndax ku yóbbu sa kër wax naa ko fii keroog nee naa la nga xam te ne danga koo sàcc ak la nga may bokk ndax ka ngay seet ca mbedd ma kooku danga koy sàcc donc loo ca def day neex waaye ka nga xam danaa leew doom boo ñu bëggatul lu leen leew doom moo la ma jaaxal sama fat bi lu ma gën a métti ci jigéen ñi mooy ñàkk topp ko seen jëkkër bari na ci xamuñu ne luy taaj dëkk la sa jëkkër dafa nga ne dina xëy dem teel a xëy nga ne wàtt sa kaw lay waaw tée moo fi xëy jóg xool na xam daal ya muy sol pënd na dëgg la xool yëre yi muy sol tàlli na correct na lu mu koy solee baax na déedéet yow yaa ngi yàqante sa jëkkër dem ba nga ko ne paa delloo ma buntu bi noonu waaw tëdd daal nelaw waaw rawatina climat bi ñu nekk wala tëj ma yor naa caabi yàkkamte wan si seen bopp rek waaw mais bu tasee keleen yow nga may kumba bool waaw bu mën boppam waaw da koy indi ko ci biir amul sax werante di ko jox ndékki
laal dara. yenn saa yi bu jëlee pause mu jaar fa mu jox ko añ waaw waaw. bu wàccee ne la damaa génn jaar fa réer ba suur defar biiram waaw kooku wax ko wax ju neex waaw. dalal ko may ko jàmm cuuraay bi di gilli kaf gi neex rey gi neex waaw ndax bakkan jàmbal bëgg am mais solo ma te est-ce que loolu tamit amuñu solution nag vraiment pour jëlee fi loolu daal wax dëgg yàlla parce que tamit jéeg gisee ci biir kër sonn na mais jotuñu seen i jëkkër surtout ko déggatu léegi nag est-ce que loolu amul solution nga indi solution bu nga xam ne sa moomu jigéen ñi tey jii buñ ko déggee dinañ dégg sa wax dégg sa kàddu gën a góorgóorlu ndax ñambaas yàqul dara ci sër ñu solution bi mooy lan ñu dal tey gis nga dal lu mu la may xat-xat du la ko may gis nga góor gi dem boo nee tekk li nga xam moo koy téye dëgg la gis nga tànk ba yàgg dem bu yàgg dina toog maa nga ko wax dem waaye nag am na góor ñoo xam ne ay lapin lañ de ay buñ xasee ba commencé dem nii mënoo fexee waaye soxna ndax solo ma xool gis naa nga xam te ne fi mu ne nii mu ngi ñeenti jéegam sa géej ku ci nekk ñu ngi def ñu mën ñu man xoolal sëy normal mais teewul seen jëkkër yàlla dafa da koo nattu ndax waa rek lay def loolu dëgg la waaw man daal dama ragal xam naa ne est-ce que tamit du ku ñu yàq wala lu demee noonu daal waaye gis nga ñu waxtaan boo gis dëgg da caa neex dëgg la gis nga góoru tay yii kii mun leen a tey ñoom ñooy dema ba yedd seen dellu si ñoo ñi yeddu seen bopp sax mooy ñi nga xam ne gor ay gor lañ waaye fu mu nekk nii ñooñu est-ce que amati nañ bareetul de est-ce que amati nañ bareetul de yow da ngay ñëw fekk sa jabar xolam neexul nga ñëw tëllee ne ca buntu ba xool kanamam neexul ëllëg nga ñëw soulager ko waa bébé ci loolu ne wala loolu la metti defuñu ko de sa kanam la ñuy xool ak ñëw romb la sans dugg ci biir néeg bi bu la rombee sans dugg ci biir néeg ña nga xool beneen yëre buñ sol waaw xëy parfum bu gën a neex ba ñu xëy ñoom romb la sans dem seen yoon par exemple tey jii bu nga xam te bu suñu borom yàlla dogalee ni yow mii jigéen nekk ci néegu sëy yàlla nattoo la ak góor gu mel noonu sa mënoo ko supporter yow nan ngay def liñ naan càkk ji fépp la baxee te fu mu nekk nii góor ñi moom mel nañ melokaan yoo xam te ne nii wax dëgg daal man fu mu nekk nii daal yéem na ma kon xanaa ñu tari sóorutu muñ rek liñ la jigéen ñi naan doom yee ma fi bàyyi nga xam ne doom yee ma fi bàyyi est-ce que nag soxna Maty duñ bàyyi bëggante benn yoon mënut a ñàkk ndax ku sëyul sëyantu man de fi mu nekk nii maanaam mbirum bëggante bu ma dégg jigéen bu ma dégg di nga bàyyi bëggante noonu mënut a ñàkk dafa bokk ci suñu est-ce que bëggantaan am na man ku la futur rek mooy am bu passé na am na mbëggeel amul jaayante am merci c'est ça le problème jaayante moo am waaw man daal pour man bëggeel yi gis nga yenn saa nga tëdd ak sa jëkkër nii ci kaw lal bi mu naan la bëgg naa la fekk na la muy wax ci catu laa mi maa ko xam est-ce que yegg na sax waaw nee na yow mi jigéen gis nga foofu tëdd noonu ma ngay message jëkkër maa la ko wax waaw foofu bëggeel munu fa nekk wallaay munu faa nekk wallaay taal parce que bu nekkee yow li ngay wax sincère ci yow yow ki nga nekkal da koy xam waaye soxna Fatou Bintou liñ naan góor ñi jigéen ñi dëgg la ndax soxna Fatou Bintou góor dafa am nga ko téye dëgg la ñun saa nga génn ba ñëw gis sa jabar na nga ko bàyyee wallaay neexut ci xol robe 2000 yi ku ko ko wax moom lañ war a ba de sëru vichy yi ku ko bawut baax na body language yi ku ko bawut perruque yi waaw sa jëkkër bu ne pocket boobu ba xeeñ xunn mais loolu ban góor moo ko dee parce que jàmm la bëgg wallaay bu ko mënee am moom la bëgg dañ naan góor ñi mais jigéen ñi war nañoo defaraat seen toogaay de parce que gis nga maanaam set hygiène danga koy njëkk ci sa bopp nit da ngay bëgg sa bopp d'abord billaay nit da ngay bëgg sa bopp même boo amul jëkkër amoo góor boo ko xeñal sa yow xeñal lu neex man nee naa lu ma àddu fu war a bëgg boppam parfum bu neex pour yow cuuraay lu neex pour yow leneen lu neex pour yow loolu boo ko tàmmee mooy war a ëllëg boo amee góor fekk yow tàmm nga rimu ko ba pare ñu ngi noonu kon daal léegi maanaam ci gàttal jigéen bu nga xam te ne maanaam mi ngi dund phénomène bii moom booy boobu mu ñuy lay du noonu am déet dinañ dëkk ci moom nag waaw xam nga tax ñu dëkk ci moom waaw parce que jigéen ñi koo ci fekk mu toog mi ngi la naan sama sëy sama jëkkër
sama sëy sama jëkkër waaw sama sëy sama jëkkër wallaay ba kañ ba kañ wallaay waaw moom bu mënee sol yéreem wallaay sol dàllam xam nga koy soli waaw mën a dem waaw nga mën a defaru ba jekk defar sa bopp merci yàllaa ñu jëkkale ñu sëy dëgg la sëy nag ñu suñu jot fas fas ala kulli àlle jigéen daf ko war dëgg la du dëgg jaamu yàlla la doom yi nekk ci kër gi wallaay yaa leen war a sang yaa leen war a yàlla war a yëngu toppatoo yaa leen war a xam tette xamal leen àddina góor ki moom dañ ne moom day wuti indi ci kër gi moom bu wuti jee indi wala mu wuti jàdd fiixal xolam wallaay doog a dikk waaw la ca pos ba ka mu fekk jël ko ma la ko jox waaw waaw bu ñëwee loo ko laaj nga yeewu mu rek indi ay maa la ko wax ay la lay indi wala ñu dem nekk ci seen lu leen nekk di takk seen takk suuf te doo ci mën leen di badaxal maa maa la ngi ko ci mbedd bi pour lan la maa la ko wax metti na nañu yërëm jigéen yi wallaay niñ naan jigéen mooy yaay jigéen mooy mag jigéen mooy rak jigéen moo fi jur ku baax waaye rek jigéen boo gis côté góor gu baaxam ci dëgg la ndax soo déggee ñu ne góor gu baax fii kenn bon fa dëgg la yenn saa yi àndandoo mooy yàq nit yenn saa yi nga gis góor mu baax lool nga ñeme ko muy ñëw nekk ak yow ci relation ñu ne kii kat su ma takkee ah xëy na day dinaa fa sëy ba sëy fa wallaay nga dugg mu changé wallaay fekk dañ ko bàyyi dëgg la yenn saa yi ñu dugal ko ci kër duna boo xamante ne nii te pourtant dafa bëggoon jabaram ndax teg ko ci place bëgg ko lool ku jigéen ki tamit loolu da koy dal yenn saa yi nga bëgg sa jëkkër te duñ la ca bàyyi ci bàyyi dëgg la loolu lañ naan doguma la dañ naan sëyu xale mag ñi ñoo cee jàpp waaw su loolu nag malheureusement amatul waaye mag ñi sax ñu ngi ci jàpp de bi lay bareetul soxna waaye fu mu nekk divorce yu bari boo ko gisee nii ça veut dire que mag ñi jàpp tuuti parce que ku ci nekk fu mu ne nii tey ji boo ñëwee tey ji am sa borom kër mu def la dara mu ndaw boo demee boole sa xol yaay daal di jóg waaye gis nga boole boobu ngay boole yenn saa nga tasa fekk koo xamante ni jëkkër da ngay sëyal bu sañoon may ko doomam dëgg la day yàq sa xel day yàq waaye yow lañ dimbali téyewu la dëgg la bu la mënee téyee nga toog bu la mënta téyee nga dem nga dem jekk nga sa bopp wallaay wallaay yaa ngi dégg wallaay fekk ma nga yàq sa xel yow léegi rek boo ñëwee boo dofee xool seetu na jàkk seetu xool ne ah waa man de sama tante ji de li mu wax dëgg la wala sama xarit bi li mu wax dëgg la wala sama xarit yaay li mu wax dëgg la nga commencé doxee ni mu la neexee te defee ni mu la neexee déedéet gis nga soxna si sëy yu bëree ngi yëngu dëgg la te fekk entourage la moo ko yàq wallaay ñoo ko yàq nit ñi bàyyi ñu weet ci fan bàyyi ko gis nga jug sëy ba ngay dugg commencement sëy bi dafa neex lool mais rek xam nga rek di nga dem ba ci biir war a muñ te muñ nag dafa war a am parce que tax nga war a am bokku leen jóg muñ cee ñàkk dëgg la bokku leen njariñ il faut que muñalante am dëgg la moo tax ñu naan muñalante leen il faut mu am fu tane morom leen sëy bi buñ lay moo muñal kàddu boobu rek ngay dégg ba yow sax da ngay tiit dëgg la sa fit du dal parce que da nga naan li tax ñëpp naan ma muñal waaw parce que neexul lu neex kenn du ko muñ waaw soxna si ñun suñu sëy yi moo tax suñu sëy yaay yi fuuf ndax tey ñu ngi ci écran plat yi ñu ngi ci kilim yi wallaay ñu ngi tëdd ci lal yu baax yi ñu ngi tëdd toog ci salon yu baax yi te pourtant suñu kër yaay yu njëkk ya amuñu woon loolu wallaay te ñu nga doon sëy waaw toog kenn xamul lu leen dara dara nekk seen sutura dépense sax seen jëkkër yi mënuluñ leen ko woon te pourtant ñi nga daan dëbal di dëbal ba seeni doom di lekk di naan wallaahi wallaahi yaa ngi dégg dëgg la waaye rek liñ naan le monde est en l'envers jamono dafa soppeeku te bu jamono soppeeku il faut que ñu soppi doxalin waaw soppeeku jamono googu sax ci li ñu dugg si loolu mooy waral dañuy dem ba fu ñu ne barki dem maa ngi dégg benn phénomène ak jëkkër ak jabar couple ku jug góor gi taal jabaram rey ko mais finalement moom dafa mujjee dee ci biir néeg ba ndax tout le temps dañ daan am ay problème maa ngi koy dégg sa loolu yëpp lu koy indi tamit ah war nañ koy wax nga yaakaar ni loolu lan moo ko waral dem ba jëkkër di lay jabar wala jabar di lay jëkkër yaroo suñu sago yaakaar nga ko yaroo suñu sago la parce que liñ naan saytaane nañ bàyyi saytaane yenn saa yi nit def dara lu ne wengaaral ñu naan ndogalu yàlla la non ndogalu nit ki la parce que tey gis nga booy dem ba war a def dara yaa ngi toog di envisager ni nga koy defee waaw di xalaat ni nga koy defee dëgg la di tëral plan dëgg la bi nga ko war a defee ak ban heure laa ko war a def ak kër gi wéet na pour ma def li ma war a def dëgg la ndax gis nga booy def doo bàyyi ba kër gi bëri nit nga di ko def
parce que bu boobaa dañ lay jàpp dëgg la. waaye boo bàyyee ba nga xamante ne ni yow tëral nga sa stratégie xool nga li ngay def ba nga xamante ne doy na nga def li ngay def waaye jàppal ne lu bon loo def yàlla ngi lay tiim dëgg la ba nga xam li nga tiim jigéen en tant que jigéen daa nga ko menacé bu yàgg maanaam loolu lu mu nar lu yàgg la waaw yàgg na parce que même bu ñu daan am problème sax ci marché chef de quartier moo leen doon arrangé ñu dem ba mu jënd essence ndeysaan parce que bu ñu koy taal kanamu doom yi la ndeysaan loolu metti na liñ daan dee kenn du ko yéene doomu aadama taal na far suñu borom yàlla dogal mu ñàkkaare ba xelam am na jigéen ñu nga xam aussi dañuy bàyyi bu guddi ñu teg ndox mu tàng mbaa dunu bu tàng wasi seen jëkkër su duñ ko def fenn tamit loolu lay jigéen bu koy def amoo ko lu yërmande ndax defe naa ne yow booy boyal gis mu tàng ba kudd bi nga koy tibbee da ngay daw booy baxal ndox war a sangu julee ko xam ne tàng na jër néega ko def sa kaw nga tiim doomu jàmbur di ko def yow xam nga loolu damaa ragal nag tamit seytaane côté boobu ci bokk dafiy joué seytaane dafiy joué bu baax a baax ndax da gis koo xam ne dafa yor ay njab dafay séyeeg li xam ak moom ay njab waaw moo tax seytaane mais day doo ko jiital sa bopp waaw day néega yëkkati lu metti loolu di ko teg dóor waaw lan moo tax seytaane doo ko jiital sa bopp xam nga man mën naa ne seytaane am na waaye bu nekkoon seytaane yow booy def sa bopp lu metti ñu ne kii kat seytaane ko jàpp parce que li muy def tey ko ndax ci bopp ñu ko ji waaye yow seytaane dalaa jàpp nga ñëw fekk doomu jàmbur nga def ko kon reewoon rek tayef na ak topp sa yi kenn dofu parce que di nga yor sa xaalis yor sa téléphone boo génnee doo ko sànni te boo defee sa jëje ne seytaane damaa jàpp rab damaa jàpp nañ bàyyi seytaane bàyyi rab te nekk nit tey dox na fi nit dëgg la nga ñëwaat ci góor ñeeg jigéen ñi luñ naan kër yi xatuñu xol yi xat ndax nit boo bëggantee ak nit bëgg ko lool mu bëgg la lool ca commencement sëy ba ca départ ba bu la dugalee ci munu ginaar sax danga ca nekk ak moom dégg naa dëgg parce que danga ko nopp dëgg la moom dalaa nopp man nag baatu nopp laay bañ a dégg non nopp amul nopp moom laay bañ a dégg nopp amul xam nga lu am maanaam ay bëggee danga naan waaw may ma nga xante nopp amul xam nga lay am tey laa la koy wax min bëgg xam nga rek ci kan lay daal jigéen ñi jigéen ay nekk góor mu di la jay nga di ko miin ci jay bi di ko miin ci jay bi di ko miin ci jay bi ba mu gënal la sax sa ndey dëgg la sa ndey dina wax doo ko faale sa baay dina wax doo ko faale boo topp góor ga loolu bareetul léegi yaa ngi dégg nga dégg góor ga nga topp ko mu di la def loo yaa ngi dégg sa butit commencé fàttali benn doom ñëw ñaari doom ñëw yow heure ba nga ëmbee wasin yaa ngi koy gën a bëgg waaye moom bis ba mu xamee ne yow tey dem nga hôpital ñu ne la ëmb nga seen bëggee ca lay commencé rose wallaay ba seetlu nga loolu man loolu ma jaaxal yow ca buntu hôpital ba nga naan waaye xaaral ma daw gaa avion yow su ne nii xeeb nga oto moo sañoon avion moo la yóbbu mais yow ne ko bébé ñu ne la naan ñu ne ko dama dem hôpital ñu dama ëmb yow yaa ngi kontaan yenn saa nga wax ko sax mu xaw a def kanamam noo xam ne sax wallaay xanaa li ma la wax dara neexu ndeysaan foofu lañu wutee nag macha allah fekk li ko wax neexu ko waaw wallaay neexu ko day négocier rek ay waay parce que njaboot gi commencé nañ bëri ci kër gi naxante bi day jeex dëgg rek kay mujj metti na dëgg rek kay mujj ay waay lii metti na nag waaye su ci ne ku bàyyi jigéen dem ca beneen jigéen war ngaa mën a yettaat sa bopp yettaat sa xol ak sa xel ak sa xalaat xam ne jigéen nga bàyyi sa ginnaaw soxna mama ñu ngi may signalé ni waxtu wi jeex na léegi nag lan ngay tàggatoo waaw di dellu di leen sant di leen gërëm suñu sañoon nag dañuy gën a toog waxtaan waaye liñ naan bu yoon jeexul wax suñu jeex dëgg la di ñaan yàlla ñu ngi tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim yàlla dañ ko yeggale suñu sago ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu yàgg gisante yàgg fekkee te mu ànd ak tal te yàlla mooy ñu wér bi ñu yeggale kon boog sama abonné yi mi ngi noonu abonné leen ngeen partagé ci beneen émission yi incha allah ak soxna Mama Tall su boobaa incha allah ci lay gën a metti daal chaque jeudi daal ak soxna Mama incha allah da ngeen ñu suivre si Mak TV 66 92 incha allah jërë ngeen jëf xol yi daal nañ ko tappe buñ ko tappee